Mais est-ce que xam ngeen ne la vie à Dakar elle est excessivement chère. Dakar léegi dund bi dafa metti dafa cher waxuma la nga génn dem resto wala nga génn toute une journée passé ko fenn wala dara li ngay fay moom mënuma la ko wax mais li ngay dépenser tous les jours au quotidien bu fekkente ne ni mère de famille nga wala père de famille wala fille de famille bi ngay dund dépense añ reer ndékki mais Dakar cher na de Dakar bokk na ci ville yu gën a cher en ce moment man comprendre ma en fait comment on peut arriver à ce stade là fan lañ naka lañ def ba egsi stade bi yow boo génnee 10 000 francs à chaque fois boo ko génnee balaa waxuma la reer de juste ndékki ak añ du fa egg te du doy du la doy man je ne comprends pas affaire yi dafa commencer ëpp en fait dafa commencer exagérer la vie elle est chère metti na dund bi metti na ah dépense su kër dépense su lekk dépense su yére dàll auto transport moyen de transport yi ah problème Marianne ñaanuñu ko feebar boo xoolee côté hôpitaux yi frais hôpitaux yi lépp a cher amul looy def Dakar actuellement mu yomb waaye ñi nga xamante ne amuñu lu ñu suturloo wala amuñu lu ñu def ñooñu naka la ñuy def kan moo ñuy dimbali ci lii kan moo ñu ciy génne de jour en jour da ngay yeewu muy gën di cher di gën di metti c'est dur